الله يا باي الله يا الله الله يا الله الله يا الله باي الله يا الله الله يا الله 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 يا الله باي الله يا الله الله يا الله يا الله باي الله يا الله الله يا الله الله يا الله باي الله يا الله الله يا الله باي الله يا الله الله يا الله يا الله الله يا الله بايرك في دير يا الله الله يا الله يا الله الله يا الله بايرك في دير يا الله الله يا الله الله يا الله بايرك في دير يا الله الله يا الله يا الله الله يا الله باي الله يا الله الله يا الله باي الله يا الله الله يا الله يا الله الله يا الله باي الله يا الله الله يا الله الحمد لله الحمد لله الحمد لله وشكر لله وما بكم من نعمة فمن الله وما توفيقي إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله صلوات الله وسلامه على خير خلق الله سيدنا محمد مظهر ذات الله وعلى آله وأصحابه وأنصاره إلى الله خاصة الصديق الأكبر والفاروق وذي النورين وباب مدينة العلم القائل بعثت من غير القرون بني آدم قرنا فقرنا أتى كنت من القرن الذي كنت فيه ورضي الله عن سبته ووارث أسراره ممد الأقطاب والأولياء والعارفين ومستند الأكابر والصلحاء والصديقين والبدلاء مولاي أحمد بن محمد التيجاني القائل اعلم أن الفتح والوصول إلى الله في عذرة المعارف لا يبعث الله إلا على يد أصحاب الإسن القاس كإذن الرضا ومتى فقد الإسن الغاص لم يوجد من الله فتح ولا وصول وليس لصاحب إلا طعم ومن تعلق بمطالعة كتب التصوف وسار إلى الله بالنقل منها والأقص عنها والرجوع إليها والتأويل عليها ليس له من سيره إلا طعم ورضي الله عن وارث سرهما الشيخ جميع مراتبه واللذان وقته ونور سمانه فريد دهره الباب المفتوح لكل من يريد الولوج في حضرة قدسه أعني أبا إسحاق قرة الدهر ذاك الرجال بكؤوز العرفان
ما هو إلا هو صاحب فائدته وعلى يد فائدة التجاري مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس الكولخي القائل وقد تم فتحي عند مهدي وقد عانت جميع رجال الغيب تحت قدائي فما قطعوا في الشرق والغرب فتفدا إلى مكة إلى لزم سسد ولملا وعين اليوم عين محمد ذرى سره في هيكلي ورواحي وعلى آله حق قدر ومقدار العظيم mbooloo mi ñi ngi sant yàlla bu baax di nuyu ñëpp di leen ndokkeel di nuyu ji usra Cheikh Ibrahim bi di leen ci jiital bu baax ñi ngi jiital ci nuyu bi njabooti Maulana Cheikh Ibrahim ñi ngi leen di nuyu waaye lu leen nuyu du doy dafa doy rek benn kaddu goo xam ne sang bi wax na ko bi muy jeexal tey si ngoon bii mi wax ak setu baay yi bi Ibra waxee mooy baay ñes bi mu waxee ba pare mu ne ko Ibra mu ne ko mu ne man baay daf ma jox ci kut bët set may joxe maa ngi jox njabootu baay yi ñi gis na sang ñaay ngi joxe fekk baay moo ma jox ba pare nee na baay ba may jox na guddi na tey nag man bëccëg laa joxe moo tax mu feeñ waaye li ma yor yëpp baay ma ko jox nee na bu fekkee ne man baay man sang ñaay dama ñëw li ma am yëpp baay joxuma ko njabootu baay ñëw ma ras kon sang Njaay guri ko xam ngeen ne kon léppam baay kon sang bi ñu ngi lay ndokkeel bu baax si nampatal gi ngi nampatal ñi jees ci baay jees ci njabootu baay parce que tout le temps li nga miinal su nopp yi mooy alwaladu sirra doom moo mbootu baay sang Njaay ne moom xàmmiwut doomi baay ak sëti baay kon baay mbay dëgg-dëgg yow la ñuy xoolee bëti baay fii si jotaay ñu ngi lay nuyu bu baax ñu ngi lay xool sa bëti baay tey yaay baay ci tànk ñu ngi lay nuyu bu baax di leen ndokkeel bu baax a baax waaye ñu ngi nuyu Seydaal yi kii nga xam ne ku miin internet miin ko ci xam-xam Seydaal yi nii ku miin internet miin ko ci xam-xam nitu xam-xam la nit la ko xam ne borom ku am njàngale nit la ko xam ne xam-xamam yëpp bu koy jàngale day neex a dégg parce que c'est palpable ñu ngi lay ndokkeel bu baax xam nañ la bu baax tey yow yaay imaam ci tànk imaamul akbar moom nga xam ne xam nañ fi nga sang bar xamu teg nga xam ne moom da ngay xool bëti turandoorom muy Maulana Cheikh Tidiane nga xam ne moom la bàyyi waxoon ne wa haza imaami imaamul baraya wa muftil ataya wa këful anani Cheikh Tidiane moom nga xam ne sang bi bu ngay wax du am sago ci moom sànq si ngoon bi muy jeexal dafa jël wax boo xam ne bàyyi wooy na ko Cheikh Tidiane nga xam ne njëkk bàyyi kenn ñi muur way loolu Cheikh Tidiane mooy bàyyi dafa xool Cheikh Tidiane bi ak mu ne ko xitaamu rijaalu bi wasfi ubaydu imaamu kon yow dañuy xoolee imaam Cheikh Tidiane si tànk ñu ngi lay nuyu bu baax ñu ngi lay ndokkeel bu baax ñu ngi lay xormaal bu baax li ñuy def nii yow borom xam-xam nga di nga ko nangu yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog na Ibnu Mas'ud ñëw Ibnu Mas'ud yonent bi ne ko jàngal alquran Ibnu Mas'ud ma déglu yonent bi ne ko Ibnu Mas'ud ne ko yonent bi nan laay jàngi alquran si yow la ko yàlla wàcce mu ne ko Ibnu Mas'ud kanaa xamoo ne dama bëgg a déggee alquran ci beneen làmmiñ bu nekkul sama làmmiñ xam ngeen ne ganaar ak yi nenam yëpp kum ñeel borom ganaar sang Njaay ne moom ak lépp lu mu am bàyyi la ñeel kon ñun day rafet ngeen di toog ñuy wax seen kanam suñ juumee ngeen nga gàddi loolu dafay rafet loolu yonent bi dara koy def te yéen seen maam Maulana Cheikh Ibrahim loolu rek la leen jàngal bàyyi xam ne woon pour yonent bi parce que léeg-léeg ngay gis koo xamante ni day bañee bàyyi ci saar yi mel ni man ku ngeen gis mu mel ni man wuutee ak sariya kooku loolu moom la concerné waaye bàyyi melut noonu bàyyi dafa bind loo xam ne day des ba yomal xiyaam ne wasaana ilahi nafsi dëhra laa ura aminu ila ma laysa fi sar ajaay sa man bàyyi yàlla ñoŋeel la sama bakkan bi kuy dund déewugu kuy dund déewugu nga ne dinaa dund ma dee du ma def lu wuute sariya loolu du caaxaan de loolu ku amul garanti doo ko def wasaana ilahi nafsi dëhra laa ura aminu ila ma laysa fi sar ajaay sa xam naa ne borom xam-xam kon doo bañ loolu ñu ngi lay ndokkeel baax di jégalu kàddu seen kanam
waaye mbooloo mi ku xam na ne bàyyi kenn dajaloo ñu fi groupe Maolana Cheikh Ibrahim Baye Niass mi nga xam ne njëkk mi judd wal jugut ma ne Baye Niass mi nga xam ne seen maam gis nga képp ku uti xaalis am sax waxal jërëjëf Baye gis nga commerçant yi ñu ngi tukki léegi voyage bi dem daaw mu yomb léeg-léeg nga bëgg uti xam-xam dem ñëw mu yomb gërëmal Maolana Cheikh parce que Baye Niass njëkk mi juddu amul avion mënta naaw yàlla tëriwu ko yàlla bu ko neexoon ba mu bindee aalam bi ba aadama ñëwee rek vol am yàlla tëriwul loolu parce que si jàng sahir rek da lay jàngal ne lépp loo gis mu yéem la bul yéem loolu yéemal ki ko jëf kon bu boobaa da ngay dellu si yàlla loolu taxidu sahir sax la ñuy jàngal quand même kon léegi lan moo tax sang Njaay ne lan moo tax Baye njëkk Baye di ñëw avion mënta naaw Baye dafa judd 1900 avion du naaw de 1901 avion du naaw de 1902 avion du naaw de 1903 ci la vol doole décollé sang Njaay ne lii lan la moo tax sang Njaay ne jaww ji ki ko moom mooy Maolana Cheikh Ibrahim Baye Niass Baye taxawale Baye Mor Ibrahima Diouf nee na góor bëri bokkut taxawal nee na kii màggal góor bëri bokkut barham du seen maas yoonu ninki duñ ca féexu yoonu ninki nanke moom la sang Njaay di wax ne Baye Niass sang Njaay mii nee na Baye Niass ninki nanke la su la xoolee soo ko xoolee su xoolee boppam coow kelu mankan góor bari bokkut baram du seen maas ninki nanka may la xam def sidi baar masha Allah kelu mankan góor bari bokkut baram du seen maas yooni ninki duñ te feexlu sidi baar xam jaani baleer la ñuy bàcc leer taxañ def si muus ninki nanka ku la xool de Seydi Barahama kelima kan góor bëri bokkut barham du seen mas yoonu ninki duñ ca féexu ma ne Baye Niass njëkk mi juddu avion naaw sang Barhamu Njaay mii nee na jaww ji ku noy gërëmal Baye ku noy si jaww ji na nga gërëm Mawlana Cheikh Ibrahim moro Baye ne bi barrin wa bahrin xat ba astu wasal yawma astu fil hawa mutajamjima bi barrin wa bahrin qad ba'astu madaihi wasal yawma astu fil hawa mutajamjima xam nga lu tax sang Njaay bii nee na nit ñëpp képp kuy nekk ci dini islam xalaatal yàlla moo wax ne walillahi al-mashriq wa aynama tuulu fa samma yàlla ne penku bi maa fi ne soowu bi maa fi ne fu ngeen mën a jublu yàlla fa ne lan moo tax yàlla ba muy joxe yonent bi sariya joxewu ko si kaw suuf lu tax yàlla ne fu ne man ko koo joxee Makka man ko koo joxee Madina man ko koo joxee fu ne si suuf si ne yonent bi kaay ma yéegee la ma ne taalib Baay ku tànt ba tànt bi jeex te waxul ne Baay day wane yàlla Baay da lay mere Baye Niass li nga tax a ñëw si àddina mooy wan nit ñi yàlla gis jëxërat gis ko xam nga fi ma toll tax xam nga lu tax ma ne Baye Niass jàngkat yëpp dañoo jàngale ci rañaan bind ci ay lettre wax ba ne tere ba pare ne yàlla duñ ko gis sang Njaay ne kaa ma yee xel ñëpp dañoo d'accord ne yàlla bi muy rañaane yonent bi Jibril la ñëw Jibril bi muy ñëw da ko indil alburaax ne ne misaal bi yomb misaal am na koo xam ne moom dund yëpp président Sahir bi la bëgg a gis bind na audience def na lu ne par rapport ak koo xam ne président bi moo ko yónnee jet privé ci réew moom nekk wala réew moom nekk mu yónnee ko Maybach mu ngi Sénégal mu yónnee ko Maybach ak sufu mu dem ba ñëw ñu ne gisul président mën a rañaan gi yàlla moo yebal Jibril jox ko alburaax ma ne ndax yàlla mi soxla yonent bi yónnee ko safóor
yónnee ko oto mu dem ba ñëw mën na koo ñàkk gis xel nanguwu ko ñëwuguma foofu li ma soxla rek mooy yonent bi lan moo tax yàlla bu koy jox julli joxu ko suuf sax yaa dafa bëgg a jàngal ne asamaan ci tiim ñëpp mooy yonent yàlla man mooy kaw saahir kii am na asamaanu saahir kii gëm nañ ko gaa quand même waxi wuñ suuf waaye asamaan ci tiim ñëpp mooy yonent yàlla Muhammad moo tax yàlla yéegee ko wan ne ko yaa sut ñëpp yaa gën a kawe ñëpp dina ko bàyyi bindal mu ne rasulun sama fawqa sama fa innahu dana fatadalla wa fi hadrati kursi boo ragalee mooy firi boo ragalee ci firi waxal ne rasulun yonent boo xam ne sama kawe na fawqa sama ca kaw asamaan yi tappat rasulun sama fawqa sama yonent la boo xam ne mooy asamaan ci yëg ci asamaan ñu ne sang Njaay noonu lu mu mën a nekkee mu ne bàyyi dafa ne ruu dañ ne kappiram waaye am na mahalu siyaada am na mahalu siyaada am na mahalu siyaada asamaan ci yëg ci asamaan kat ma ne saahir bi xoolal sang Njaay ne rañaan yonent bi dafa dem baytul maqdis jiite yonent bi asamaan su leen fekk fa yonent te ñu ne moo war li gën a gaaw waaye ma ne jullit ci ndax du ngeen xalaat ki war li gën a gaaw jiite yonent yi asamaan su leen fekk fa yonent ndax du lim moo tax bàyyi ne tafaham ramsa ahlillah falaa tubla bi lukra déglul junj góor yàlla yi bu la yàlla na toowet kon lim bëgg a junj sang Njaay ne asamaan soriwul asamaan mooy yonent yàlla met asamaan mooy ruux asamaan ci yéeg ci kaw asamaan mooy ku xam asamaan ci nit asamaan bu njëkk ci nit asamaanu ñaareel ci nit asamaanu ñetteel ci nit asamaanu ñeenteel ci nit asamaanu juróomeel ci nit asamaanu juróom-benn ci nit asamaanu juróom-ñaareel ci nit asamaan cay tokki ci kaw asamaan yi mooy ruuxu yonent Yàlla Muhammad rasulun sama fawqa sama wa innahu dana fatadalla li ma soxla mooy yonent bi mooy asamaan suuf si mooy Seex Tijaan suuf Seex Tijaan yi bés mu am Xaalis dafa ñëw ne ko du ma jéego benn jéego loolu nga wan ma sama xam ak góor yàlla yi ndam mu ne ko ama ana kal ardi wala awliyaay kal asyaar Seex Tijaan ne ko mu am Xaalis man ni ma mel ak wuli yàlla yi man maay suuf si wuli yàlla yi ay garab la moo tax léeg-léeg nga gis ma ne tappat bu éviter tale wala fayal moo ngi nuyu kër diw maa ngi nuyu kër diw maa ngi nuyu kër diw maa ngi nuyu kër diw door a ñëw ne maa ngi nuyu Baye maa ngi nuyu njabootu Baye loolu affaire yambar ma ne ñeneen ñi yëgul sax ne yaa ngi dugg waxal ne maa ngi nuyu xalifa bi Mouhamadul Maay nuyu njabootu Baye gi dugg sa kër am leen fulla da ngay dem sax ne tarixa yëpp a yem tarixa moom yëpp yëpp si yàlla la jëmee sang Njaay ne bañ naa ñu ne ko sang bi déet waay mu ne yoon yëpp bët yoon la bu jëm si biir wala nopp yoon la bu jëm si biir bakkan yoon la bu jëm si biir gémmiñ yoon la bu jëm si biir am na yeneen yoon du ma ko tudd xam ngeen ko léegi nag boo dankee ceeb ni ko ni bàyyi lekkee xaalam bi nga xam ne bàyyi di lekkee xaalam bi dëgg ku mën a lekk xam nga bàyyi nu mel mu mel ni ceeb du ñëpp ko mën a lekk ceeb du ñëpp ko mën a togg ceeb booy toggal bu weex tal am suul ak bëgg boo ko mënee lekk booy lekk da ngay konkaani siiku roof karate ñam bak su jaxat fent yéet bu ko laal fent ko ñoppati su pame karate ñam bak su jaxat ñopp laal roof bu dee borom kër xam nga boo ko defee borom kër gi da la xool ne kii moom ban gan la borom kër gi xool la nga ne ko waraax yi nga ceeb bi bu nu ko nuus ba dank ko nga dank ceeb bi nag boo ko najee ba pepp yi si gannaaw nga yam ko nii di mar pepp yi si gannaaw waaye dank bi moom ndax dana mucc dank bi day mucc ci dank ceeb di mar li si gannaaw mooy li honkuka min bankuka jaa qadimukum yuwaali wa huwa ataala li pageene min kantune bi siini naayan wa kawlahu tadduhoo xad abanta rihaala gis nga loolu mar pepp yi la wër gi doon waay di wër aalam bi di dem foo xam ne kenn amu fa loolu dafa bëggoon wax ne Sénégal du mucc Sénégal gii ci lawal Baye Niass ci lay mucc ci loxol Baye lay mujj Sénégal ci loxol Baye lay mujj kon ala kulli alim ma ne sangu wali yàlla yi mooy Cheikh Tidiane mooy borom suuf si léegi nag bu yonent moomee asamaan Cheikh Tidiane moom suuf ku moom jaww ji loolu moo tax 1900
bàyyi judd 1901 avion du naaw 1902 avion du naaw 1903 ci lay vol du naaw bàyyi nañ li sikraka mooy 1900 ixtisaas moo ne bàyyi na fa ruu Sanga Njaay ne ruu dëkkut su suuf ruu ci kaw la dëkk yaram moo dëkk ci suuf ruu aalamul ulwi la dëkk yaram aalamul sufli la dëkk lan moo tax nit bu dee ñu ne nañ ko delloo borom ba pare nag li ma gën a métti dañuy gas pax bu xóot parfois sax ñu wetal dugal ci wet yi nokkos nag ba mu dëgër yàlla na yàlla xoyofal suuf si kaw nu muy xoyofee suul ba mu dëgër ngay nokkas na yàlla xoyof du xoyof kat boo bëggoon mu xoyof doo ko suul kat suul dëgër ba mu bëgg naa yàlla na xoyof du xoyof Sanga Njaay mii moo ñuy wax ne ruuxu dëkkul fi ci kaw la dëkk ñu ne ko sang bi ñun nag duñ la gëmee noonu wax ñëw fu ko bàyyi wax mu ne bàyyi ne fa rudd turaabu bi turaabin bi asli wa maa un ila maa allati kaana asli Sanga Njaay ne dañuy jël suuf delloo ko suuf parce que mooy cosaanam ñi jël ndox delloo ko ndox parce que mooy cosaan ñu ne ko loo bëgg wax mu ne ruuxu ndox la ruuxu ngelaw la ruuxu air la ruuxu ndox la ruuxu ngelaw la mu ne ngelaw ak ndox benn la ñu ne ko lan mu ne jëlal ndox teg ko si ci toog fa une heure de temps nga ñëwaat doo fa fekk dara mu ne ana ndox mi nekk na ngelaw ba yëg dal mu ne xam nga loolu mel mu ne xar bu deexee wala bëy te rendiwoo boo ñëwee daggal doo gis dara kon deret ji mooy ngelaw la deret ji mooy ruux gi kon gis nga deret ji bu fekkee dafa dee day dellu si kaw boo rendee day day wàcc suuf nekkaan ngelaw dellu si kaw xam nga bu njëkk da nga gis ñi ci wax ci tijjileet ba tax seen doom yi wala seen baay yi di bañee baay da ngay gis wax yu ñaaw moo fi amoon kër mbaam dafay dee mbaam moo fay dee nit judd fa ñu xaar mbaam mi moom lañ tëjjël mooy ko judd nit wala benn paa dee fa mbaam judd fa ñu xaar paa bi alaxalaat na ko mooy mbaam mi judd si kër gi Sanga Njaay ne demeewul noonu kon day mel ni yàlla dafa manqué ruu Sanga Njaay ne ruu ak yaram buñ taxale ko ruu day yëg dellu ci bu yéegee dellu ci saanam yëg ci kaw yàlla day def da koy def ngelaw mu dellu ci kaw bu demee day nekk ndox ngelaw bu nekkee nihaas xiit nekk ngelaw buy taw na bu tawee bu fekkee yàlla dafa nam mu texe da koy saxal ci nit mën a lekk bu fekkee namut a texe da koy saxal ci nit mënta lekk bu fekkee luy bukki lekk la da koy saxal luy bukki lekk luy golo lekk luy golo lekk luy mbaam lekk luy mbaam lekk bu fekkee ne nit la dara ne ma ne day sax nekk dugub wala mu nekk gerte wala mu nekk loo xam ne ginaar a koy lekk ñu saaf ko indi ko ci kër moo tax Sanga Njaay ne ku yàlla xisaab jàpp da ngay nekk ci kër gi xale bi di puub nga naan cam ginaar gi ñëw cop nga xal taf la xàq bi cam ginaar gi ñëw cop ngay yar cam rek ngay yar cam rek ngay yar cam rek di yar cam rek di yar cam rek ba cam ngande mooy ginaar gi nekk puub yeeg xàqandiku yi mu dem ba mu yàgg mu màgg nga am sëriñ bi nga gën a fonk mu ñëw gën a set nga rayal ko ganaar mu lekk ba sumu alhamdulilah Sanga Njaay ne kay waxal lekk cam bu la yàlla waxee cam nga parce que cam yi nga doon yar moom nga rayal sëriñ bi tey kon ma ne ruu dëkkul fii ci kaw la dëkk day del suuf moo dëkk fii suuf mooy yaram bi moo delluwaat cosaanam moo tax ñëwee nañ ko delloo boromam ñi jël suuf delloo ko suuf moo tax bàyyi ne fa rudda turaabu bi turaabin bi haynihi dañuy jël suuf delloo ko suuf jël ndox delloo ko ndox ruu delloo asamaan yaram dellu suuf bàyyi ne falam yabqa ilallah foofa dara desu fa loolu yàlla ma ne kon borom suuf si mooy Mawlana Cheikh Tidiane borom jaww ji mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Baye mooy borom jaww ji ma ne gis nga xam-xam yi lañ soxla waaye ñëw naan Baye ba mu duggee si avion bi dem mam yàgg maam essence bi jeex xomalan bi pilote bi am problème bàyyi na ko noo bàyyil dina dem wala oto nga dugg si oto Sanga Njaay ne boo waxee sa karaamay sëriñ tegal micro bi nga jox beneen sëriñ mu wax karaamay sëriñ waaye boo waxee Baye nga xam ne lii Baye boo ko waxee kenn du ko waxati waa ji waxoon naan udriku man mada afuufu man baxa wa inta sabaxa rijaalu asbaxa te Sanga Njaay ne loolu kaamul firil ko gars yi dañoo ne udriku man mada mooy raw naa ñu jiitoon mooy déedéet udriku raw naa man mada ka passé xam nga futur passé présent waxul man ma daw de udriku man mada raw naa ka passé mooy démb tay suba démb tay suba démb mooy yonent Yàlla Muhammad tay mooy suba mooy
Ibrahima jeex na démb tey suba asamaan suuf jaww guddi bëccëg bis biddiw weer jant ngelaw garab doj alif laam mim papa yaay doom jeex na amul leen gis nga alxuraan baqara ba naa si yonent Yàlla Muhammad Cheikh Tidiane Baye ma ne firi leen alxuraan dugal leen alxuraan am na aaya yoo xam ne yonent Yàlla Muhammad am na aaya yoo xam ne Cheikh Tidiane am na aaya yoo xam ne Baye nañ ko dugal si loolu lay firi moo tax Imam Hassan Cissé ku baax dama dégg mu yàgg nekk li mu ne ci London Baye dafa ma ne Hassan su ma dundaatoon danaa firiyaat alxuraan parce que amaat naa ci dégg amaat naa ci yeneen dégg Sang Njaay mii nee na alxuraan bu ko firiyaatu nit ñi weddi alxuraan xam nga lu tax la in shakartum la asidanakum jërëjëf la in shakartum la asidanakum xolama woy firi na la in shakartum mooy bu ngeen sante la asidanakum ma dolli la am na koo xam ne dundam yëpp alhamdulilah moo gën a ñàkk jëna ko jàkk jana ci dara moom jàkk du am tus am na koo xam ne dundam yëpp alhamdulilah si la ko jeexal te amul dara kon est-ce que loolu mooy la in shakartum la asidanakum kon la bàyyoo kon ne su ma dundaatoon firaat alquran Sang Njaay ne la in shakartum su ngeen sante ci tariqa Cheikh Tidiane ba mu ñëwee dana sama tariqa bi tariqatu shukuri la tariqa Cheikh Tidiane tariqatu shukuri la kon la in shakartum bu ngeen sante ci tariqa Cheikh Tidiane la asidannakum ma doon leen ci faydu baay billahi la si laa ilaha illa hu loolu lay firi bu fekkee firiwul loolu yàlla na ma yàlla xalaat fu ma tax billahi loolu lay firi la in shakartum bu ngeen sante ci tariqa Cheikh Tidiane la asidannakum ma doon leen ci faydu baay kon aaya bi yonent Yàlla Muhammad Cheikh Tidiane Baye yàlla ne wa man yakfur bil iman faqad habita ñu ne wa man yakfur képp ku weddi bil iman ci iman nit la Sang Njaay ne wa man yakfur bil iman ku weddi iman muy Mawlana Cheikh Tidiane muy tariqa la wa man yakfur bil iman faqad habita hamaluhu jëfam si sariya yàqu na wa huwa fil aaxirati ci bàñes min al xaasiriin dana bokk ci way perte kon dëgg-dëgg lii taar la boo xam ne dëgg-dëgg taar bi ki jeexal mooy Mawlana Cheikh Ibrahima lii taar la ñu ngi ndokkeel jaam yàlla bu baax moom ñëw mooy Ismaïla Dia nekk muqaddam Mawlana Cheikh Ibnul Xayri ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ndokkeel ma ne mbooloo Mawlana Cheikh Ibrahima Sang Njaay mii bu ñëwoon ci moom gis bu ñuy wax la leen nuru Baay ñi baxu dañ koy bare ñun Baay lañ bëgg Sang Njaay mii moo ñuy wax ne gétt boo fa demee weñ yi di la dal weñ yi dalul la weñ yi gétt gi leen balaa nga doon koy xam nga ba gétt gi dem boo bayee gétt gi dem weñ yi dañ lay bax te des si gétt gi kon weñ yi gétt gi leen mu ne kon mbooloom Baay lañ mbooloo mi ki ñu bëgg mooy Mawlana Cheikh Ibrahima kon boo ñëwee si adduna bi gaa yi topp la du yow lañ bëgg Baay lañ bëgg gi ñu bëgg Baay ci lañ la bëggaale ñun nag dañ bëggoon Baay ñi jàng ba tafsir alquran jëlagun tariqa Tijaan ñi jël tariqa Tijaan tarbiya gaa yi dañuy firi ndundun firi ñi tarbiya gaa yi dañuy firi ndundun firi ñi ñëw Sang Njaay gis muy firi ay muy dëppoog alquran ak hadis muy jël xam yàlla di ko dëpp rek njëkk Sang Barham ñun dañoo yaakaaroon ne xam yàlla mënta dëppoog alquran dañoo yaakaaroon ne xam yàlla mënta dëppoog hadis parce que gaa yi dañoo ñuy nax na alkutubu mayitun wal mayitu la yadul lax yi téere dañoo dee lu dee mënta takk lu dund Sang Njaay ne de teeyal boo deexee lépp dee waaye boo dekkee lépp dekk mu ne misaal bu gàtt nelaw rek soo nelawee léppay dee an sa tur dee na sa turu baay dee na léppay dee waaye boo yeewoo lépp yow mu ne kon ki fanaaw te amul baxaaw lépp dee na ci moom waaye ki am baxaaw lépp dekk na ci moom kon Sang Barhamu moo ñu ñëw fekk ñun béy din gaa yi gën na min mooy isa saara xayru naas surtout waraahu wa in alla yawman fal masiru bahid mu ne firi bu baax la parce que firi bi day jàngal nit ñi ne Baay moo topp yonent Yàlla Muhammad mooy Baay dafa ne bu yonent bi doxee ma dox su taxawee ma taxaw parce que dem amatul loolu firi bu rafet la Sang Njaay ne dàquma firi boobu si sahih waaye buñ demee ci maana nee na guddi mooy kat bëccëg mooy kat Sang Njaay ne guddi mooy yonent bi dinaa ko lay bëccëg mooy Cheikh Tidiane dinaa ko lay nee na Cheikh Tidiane dafa feeñ fii ne sama tariqa bi ki ma ko jox kan mooy yonent Yàlla Muhammad Tidiane yëpp kenn mënu koo lay Sang Njaay ne ako yomb nee na guddi benn guddi moo am waaye am na 12 heures de temps nee na guddi gi mooy misaal yonent bi heure guddi gi mooy misaal yonent bi waaye nag bëccëg bi bu taxawee misaal waliyu bi mooy Mawlana Cheikh Tidiane heure bëccëg bi mooy misaal waliyu
kon bëccëg bi mooy wax ne li ma am guddi gee ma ko jox bëccëg bi mooy tariqa mooy Mawlana Cheikh Tidiane guddi gi mooy yonent Yàlla nag nu buutu kon mu ne li ma am man tariqa bi li ma am man bëccëg bi ki ma ko jox mooy guddi gi bëccëg bi am fukki heure ak ñaar guddi gi am fukki heure ak ñaar bëccëg bi ne sama fukki heure ak ñaar yi mu ngi jógee ci fukki heure ñaari guddi gi kon kooku loolu la ñu lay moo tax mu ne bàyyi ne isa saara xayru naas surtout raaw mu ne misaal bu yomb rek mu ne ndax gannaaw sariya da ngay ñëw ci xaqiqa ma ne julit boo xam ne dafa ñëw ci bàyyi na ko man dama bëgg a tarbe waaye tariqa tijaan laa mën di supporté danañ ko jox fay yéen muqaddam yi tarbe nit ñi ku ñëwoon seen ne man daal bëgg naa tarbe waaye Cheikh Tijaan daal mënu ma koo supporté nu ngeen di def ak moom du ngeen ko jox kon sang yaa ne isa saara xayru naas borom sariya la kay dox ci gannaawam mooy borom tariq kon surtout raawu nahaar bëccëg bi mooy dox kon gannaaw sariya tariq gannaaw guddi bëccëg gannaaw nuboo wilaaya kon isa saara xayru naas surtout raawu lay dox ci gannaaw mooy tariq wa in xalla yawman nee na guddi bëccëg lu leen boole bés bi mooy Mawlana Cheikh Ibrahima bu bàyyi wàccee ci xadratul baqaay na fal masiru bay dox bi amul tax moo tax bàyyi ne fa faade min nii duurul ma xam ne te loolu njëkk bàyyi di ko wax bàyyi wax na wax boo xam ne ñu bëri ci leen tarkis wax boo xam ne ñu bëri seen tax mooy ba wa alil yaa rabbi min baari faydatan summa faydatan bi tawali sang gaa yàlla na fi yàq dëgg liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahima mu ne gaa yi dañoo ne isa mu ne nee na lu bàyyi wax wa alil may ma yaa rabbi yow borom min bari taxa ci géeju taxa faydatan faydu suma faydatan topp faydu mu ne déedéet mu ne wa alil nii may ma yaa rabbi yow awwalu min bahri taxa ci géeju taxa faydatan ci aaxiru mooy nubuutu suma faydatan topp beneen faydu si zaahiru mooy wilaayat bi tawali ma ko ci xalaat Cheikh bàyyi na tas wàcc hadratul baqaay naan fa faadi min nii duurul maani duna taamuli wala taani man saaqaha yasiru seyral abadi yejjil maarifi bi faydil mudati dëgg sang barham ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay ndokkeel sa liggéey sa firi rafet na sa liggéey rafet na ñu ngi nuyuwaat ustra Cheikh Ibrahim Seydi Ali ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ndokkeel Baye Mbaye ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ndokkeel Seydi Assane Dem yow yaa fi taxaw cornas ñu ngi nuyu muqaddam yi fi teew yëpp lii lu rafet la nañ joxonte la ko feeñal taari Baye lii taaru Mawlana Cheikh Ibrahim la bu rafetee li ñu wax mooy taalibe Baay yi daje woon fële bu ñëpp meloon ne Abdou Ndaw moom loolu taxaw tey Abdou Ndaw jaamu yàlla bu baax ngi nii jaamu yàlla bu sell ngi nii jaamu yàlla buy boole ngi nii jaamu yàlla buy ñaw ngi nii jaamu yàlla buy taaral ngi nii mu Seydi Abdou Ndaw bu ñëpp meloon ne moom taalibe Baay yëpp ay joxante loxo taaral yëkkati taaru Baay bu ngeen demee nag ci tant yi jox leen ñuy wax Baay mi waxoon naan inni makkas loolu mënu ma ko ñàkk laaw su ma ko laalul damay dee inni makkastu 100,000 sanatin min ayaami rabbi wa an nasma'u kalaam al asli al asfa muwaajahatan fa taxayyartu wa taraftu lima ijtama indi min al lazati wal adab fa idan ana indafa ila hadrati ushahidu fiha haqiqata al haqiqata saatan baxtan wa tamsan fi ama falam yabqa shuhur bi mahsusin فمكثت في هذا 100,000 سنة فإذا أنا بشيء وجودي متميز عن الكسل والدخان فتركت ساعة الوجود فإذا أنا بالرسول من الساعة حبل ساعتي وسرها ويقرب مني ويدنو مني حتى قبت فيه فصار عيني فصرت أطرب لأني حبيب ساعتي وسرها وحبدها ومرادها ومرتبتها الجامعة المتجنة لها بكمال ساعتي بين فجلت في القيب لم أجد لساعتي عبدا سوايا وجلت في قيب القيب فصاحبت جلالا في جمال فإذا بحضرة قيب تدهوني وتسميني يا أحمد تيجاني فتيقنت أن لا مراد لحق بدسر إلى أنا وصاحبت عبد سادي ونصرت وواصلت ألف سنة فجعلني أبا البشر وممد جميع الكائنات وسر الموجودات وآدم الأرواح والأسباب فهملت الأمانة والنور يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فنصرت إلى الأرض فرأيتها على حالها فإذا بحال الحسية والمعنوية والملء الأعلى والأسفل وسماء بنينا بأيد وإنا لموسى والأرض فرسناها فالنعم والماهد وبين كل شيء خلقنا زوجا لعلكم تشكرون ففروا إلى الله إني لكم منه النصر المبين فلا تجعلوا ما لا إله إلا آخر إني لكم منه النصر المبين بعد فرجعت إلى هسي بإذن مرة الواقع كما بين الصفا والوتر
fa subhanallahi alazim yaxtasu may sa bi masa dee leen laal lool bàyyi ne dama nekkoon ci biir xëy gis ma mbindeef mu yàlla bind nañuy wax loolu kon il est temps ñi wax nit ñi ne yàlla dañ koy gis bàyyi da koy wane yonent Yàlla may deewut bàyyi da koy wane yonent Yàlla may bàyyi da koy wane bàyyi képp ku bëgg a gis yonent bi ñëwal ci bàyyi da koy wane mu xadam yi bu leen xamal mos naa dem benn daayira yàgg na comme 2008 comme 2009 yëmbal may waxtaan am ay taaliba yi wax ne bul wax gis yàlla waxal xam yàlla man leen affaire yi tap ngeen di wax gis yàlla man xam boo ne xam gaa yi dañuy yaakaar ne mooy jàng téere yi wax leen gis bàyyi day wane yàlla day wane yonent Yàlla mi diw day wane Cheikh Tidiane diw kon ñu ngi nuyu ñëpp di leen ndokkeel ñu ngi gërëm ñëpp sang Baraama sa liggéey rafet ci bàyyi nga ñuy jeexal si njabootu bàyyi nga ñuy jeexal si sëti bàyyi nga ñuy jeexal da ñuy wax ne même kuy ñaawal jëm sew rafetal jëm sew yonent bi wax nañ ko yàqulu lazina kafaru lasta mursalan qul kafaa billaahi shahiidan bayni wa baynakum yéefar yi taxaw ne am audace jàkkaarloo yonent bi ne ko yàlla yónniwu la da ngay yonent lu wàññiwul si risala yonent Yàlla may dara alquran bii ngay neexal di nga jàng bi muy yang wàcc lu yéefar duñu wax xaalu asaatiirul awwaliin feni maam yi la maam yi li doon fen moom la yonent bi ñëw dajale wàcc lu mu wàññi si risala yonent Yàlla may dara Cheikh Tidiane yi lu ne wax nañ ko ci Cheikh Ibrahima lettre boo xam ne wax la mu anni ala siqar sanni wa qusur ilmi wa dufi fi diin usitu fi la xaqal isaay wa ramaw ni bil kufri ne ne ibra asta yéeféer dafa tax bàyyi di yéeféer wa tafasuqi ne dama saay saala wa taxlil xaraam ne damay daggal lu xaraam wa xadil araam ne damay dagg mbokk gi wa ifsaari tariqa ne tariqa Cheikh Tidiane ki nga yàq mooy bàyyi dafa tax bàyyi yàq tariqa or que c'est pas ça bàyyi moo defar tariqa bi id xali Malaysia fiya ne neen li ibra asta di dugal si tariqa bi bokku ci kon sang Barham lu da nga ko dégg waaye la xalam doo waxoon fa ma jaar ku fa jaar